Ndiaye jërë ngeen jëf bakkan yi tëdd démb ca xoosanto ga ca Kédougou ak deret ju bari jafa tuuru l'observateur mi ngi ñu wax li ko sooke bili yéene kay bi dogal bu préfet bi jël jëm ci anam yi ñuy jëlee ñi war a liggéey ca mine ya loolee moo taal dëkk ba démb ci manifester yu fa amoon ca la benn waay bu ñu naan Bakary Cissokho di mag ci meeru dëkk ba ñàkkee bakkanam ak beneen waay boo xam ne ab orpailleur la bu dëkk ci Burkina Faso bu weesoo ñaar ñooñee faatu ca manifestation yi l'observateur nee nañu am na lópp fukki doomi aadama yu ci jëlee gaañu-gaañu jàpp nañu lópp ñeen fukki doomi aadama ci ñi doon manifester ñaari nit yu ñàkk seen bakkan lu ëpp fukki nit yu am ay gaañu-gaañu Vox Populi nee nañu lii mooy bilan bi tukkee ci ñaxtu yi amoon démb ca Xosanto ga ca Sabadola ga ca Saraya ga ca Kédougou arrêté préfectoral bi sooke manifestation yi Vox Populi mi ngi ñuy wax ne annulé nañu ko ba dañuy wax it ne tey jii danañu amal ab CRD spécial ca gouvernance bu Kédougou ngir seet ñuy régler problème bi journal bi nee nañu mooy askan wa yeewoo ca Saraya dañoo jàpp ne préfet dëkk ba dafa salfaañi seen àq ak seen yelleef journal bi di Point Actu ne ñu musiba mbamba kumba ci or ba ñuy gas ak gës ca Xosanto ndax am na ñaari nit yu fa ñàkk seen bakkan démb libération ne ko ñaar ñu ñàkk seen bakkan démb ñoom ñaar ñëpp ay orpailleur lañu kenn ki Bakary Cissokho la di mag ci meeru dëkk ba juróom fukki at ak juróom-ñett la amoon bàyyi na ci ginnaaw benn soxna ak juróom-benni doom keneen ki ci des yéenekaay bi nee nañu ab doomu Burkina Faso la bu ñu naan Abrahim Ouédraogo ñaar fukki at ak juróom-ñaar di 27 ans moom la amoon na jabarit ak benn doom libération mi ngi ñuy xamalit fukki nit ak ñeent yu jële ay gaañu-gaañu yu garaaw ci manifesté yi Kandiaye di xale bu jigéen bi ñu fekkoon ci saalam ne ko deqet ren di ci kër Mbay Fall ci mbir moomee ci la Soleil national xëy yëral xët mu njëkk yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ay mbir yu yéeme te raglu ci comportement bu waa ji ñu naan Papa Moto mooy waa ji ñu jàpp ne mooy ki faat xale bu jigéen bi jamono ji nag Soleil national nee nañu kenn xamul fu ko jant bi di tiim ndax dafa daw ñu dox dellu ci l'observateur mi ñu xamal ne Abdoulaye Samoura di kankurang bi ñu jamoon paaka mu faatu ca Tamba xaritam bi ñu ne moo ko def ñu naan ko Thierno Kanté jàpp nañu ko ñoo ngi ko jàppee Ndakaaru li ko lëmbe jamono ji di coowal politique lëmbe na xët yu njëkk yéenekaay yu bari ñu xëyandool Amadou Ba mi Macky Sall tànnal waa Benno Bokk Yaakaar tegal leen ko nepp candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi moom Amadou Ba mi ngi ci l'observateur ci Le Quotidien ci lii Quotidien Tribune La Sénégal Rewmi Quotidien Les Échos ak ci Walf Quotidien yéenekaay bu ca nekk ak li mu xëy bind ci Amadou Ba Mountaga Sy directeur général port autonome bu Dakar di ñu wax ci lii Quotidien li tax ba yaakaar war a wékkee ci Amadou Ba mi président Macky Sall désigné ne candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle 2024 yi les bons points d'Amadou noonee la ko tuddee nee na Amadou Ba mooy ki mën a gàddu projet bi doxal ko ni mu waree te xaddu ca dam yaakaar mën na caa wékkee te dafa war a yee yaakaar jooje lii di PSE plan Sénégal émergent mu ne kenn gënu ko xam mbir meneen mu def moom Amadou Ba te Mountaga Sy ne lu jar a bàyyi xel la nee na mooy lu jege 8091 milliards yi mu dajale woon ci partenaires financiers yi ci jamonoy groupe consultatif bu Paris Abdoulaye Daouda Diallo journal Bës Bi Le Jour nee nañu la mu ngànkoon yàbbiwu ko moom jiital conseil économique social ak environnemental gi gisee na démb ak président de la république Macky Sall président doon ko jéem a baab ak doon ko jéem a raisonné ba dik ko sax poste premier ministre bu ñu gagné waaye loolee dafa mel ne luqiwul bëtub Abdoulaye Daouda Diallo candidat beneen bu ñu rëkkale di Mahammed Boun Abdallah Dionne Bës Bi Le Jour nee nañu tey jii ci la war a gisee ak président Macky Sall waaye moom Boun Dionne yéenekaay bi nee nañu jege na lool dem ànd ji ak Aly Ngouille Ndiaye mi ñu la mandat di wax ne jaxase na carte gi salfaañi na plan yu Benno Bokk Yaakaar yi ndax yaakaar ju tas moo ko ci dugal wala ndax jalousie am ndax dafa gis boppam moom ci jëmi boppam di Aly Ngouille Ndiaye yoon yu mu jël direct ci news nee nañu bu ca yaakaaree maire yi ca département bu Linguère tàkk na ndax ci fukki maire ak juróom-ñeent ya fa nekk fukk ak juróom-benn yépp ànduñu ak moom Mame Boye Diao ci Source A moom directeur général caisse des dépôts et consignation journal bi nee nañu nit la ko bari ay xarkanam yu wuute bu ko neexee mu doon militant discipliné bu ko neexee mu doon ab activiste pire ba muy wax ci boppam keroog ca télévision Futur Média Source A nee nañu dégg nañu ko ca waxam ja mu wax ca lu jara bàyyi xel journal bi nañu moom Mame Boye Diao nee na ni mu yaroo ak ni mu màggee moo ko def ni mu mel tey ndax moom pël la bu juddoo ci biir joolaay yaayam ji ko jur di ab séeréer mu màggee Kolda ca Mandangi jabaram di joola xaritu benn bakkanam bi mu màggal di ab catholique yooyu yëpp nag nee na moom la dajale ba tax mu mel ni mu mel tey ji anki dina kay ci li mu xëy mooy ci candidat yi bëgg a doon président de la république bu Sénégal présidentielle des inconnus mooy li journal bi bind boole ko nag ak photo bu Khalifa Ababacar Sall bu Amadou Ba bu Aminata Touré bu Anta Babacar Ngom boobu Idrissa Seck ak boobu Karim Wade Source A mel ne ku naan ko doole ci Birima Mangara ndax ministre du budget ba woon di Birima Mangara li mu fas yéene mooy ànd ak waa àndaat defaraat Sénégal doon candidat samp am dëndëm ngir suubu ci élection présidentielle yi 2024